pour nga mën a téye nguur da ngay mel ni gaynde mooy rab bu ngande boobu am doole lool dëddu yërëm na la rab yëpp ragal koo ragal nga faagaagal mooy wax de alaam mooy wax de wala nga mel ni kundu mën a aar sa bopp ci dëgg sërëx yi ñaar yëpp la ci mën di am rek na nga xam la fin justifie les moyens. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees yi. mbokk jullit yi gannaaw bañ sant yàlla bàkk ko julli ci yonenteem bi ñaanal ko ñaanal saxaabaam yu baax ak waa këram ya ak yonente yi leen jëkko jiitu woon ak képp ku teg sa tànk ci kaw yoon di rafetal ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla ndax suñu lépp ci lay baaxe tey ak ëllëg ñàkk koo def ci la ñuy yàqulee yal nañ ci yàlla musal tey ak ëllëg gannaaw doomu aadama yàlla moo ko bind def ci moom ñaar ruux ak yaram mooy yàpp ak yax ruux jóge kaw asamaan yàpp ak yax jóge ci suuf takannafahu suraya wassara ruux gi jóge ko asamaan bi mu ñëw daa indaale ay melokaan indaale mbaax indaale sell indaale jub indaale yiw indaale rafet loolu moo tax day féqu jëm foofa yaa li jógee ci suuf mu yàpp ak yax indaale jukkee suuf yi man leen ma bëgg lekk bëgg naan bëgg kilifteef bëgg moomeel bëgg sañ-sañ bëgg yëkkatiku bëgg jaxasoo góor ak jigéen maa ngi jégal ci wax ji yooyu nag nekk ci biir nit di ko yëngal loolu moo tax fekkee ne ni jukkee suuf yi dañoo demee doomu aadama day jaar yoon yu ne pour satisfaire ses besoins terrestres yoon yooyu muy jaar na ya ca baaxul mu jur yàqu-yàqu moo tax sunu borom subhanahu wa taala bi mu waxee malaaka yi ni dinaa bindi nit wan leen portere bi ñu gis loolu ñu a yàlla atajalu fiha man yufsidu fiha ndax da ngay def ci suuf ku yàq du tuur deret sunu borom ni xam naa lu ngeen xamul yàq ar-Raghibul Asfahani nee na mooy diddu as-salaah mbaax wax ju baax jëf ju baax jikko ju baax doxalin bu baax contraire mu mooy lu baaxul yàq-yàq ci Alxuraan am na ay sens yu bëri bokk na ca mooy yàllaa ngi wax bi ñu wax ak naafiq yi naan wa idaa qiila lahum laa tufsidu fil ard bu leen yàq ci kaw suuf boobu rek mooy yàlla la ñu bëgg a wax yàq-yàq ci Alxuraan am na benn sens muy alkane yàlla bi mu bëndee adduna bi jant beeg suuf sa ngelaw dafa am benn loi bu mu ko teg mooy coordonné lépp mu c'est la loi cosmique qui gouverne l'univers loi boobu bu demee ba andi am problème jant bi kii yàqu-yàqu la indi moo tax mu ni walaw ittaba'a al-haqqu ahwaa'ahum la fasadati as-samaawaatu wal ard fekkoon suuf si ni muy doxee daa topp bëgg-bëggu nit kon lépp yàqu-yàqu ci Alxuraan dina tekkaat ak taxriib wa tadmiir maanaam màbb toroxal gor islaalu ashrafa nit ku tedd nga toroxal ko mooy lan mooy dafa am lu ñuy wooye ñaar dañoo bokkul alkaraama ak al izza alkaraama mooy honorabilité humaine tiraanga ji yàlla defal ñëpp ko bokk izza nag kenn ka moom mooy yàlla may ko jox ci yonent bi jox ci ñu baax ni walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin loolu mooy izza dafa am benn góor bu ma nettali moom ko nettali nii dafa am benn kilifa bu nekk Dakar imaam la tëdd guddi gént gis benn sëriñ ni ko imaam mu ne ko sa yére bi daa gàkk te tâche bi ci nekk bu dañul boo dee yàlla nga doo taxee nee na ma yow daal di bintu sëñ bi ni xaw fu nekk laaj dañu ne ma nga njaareem yan maa la aw yoon dañ ko indaale su ko indaale ba Thiès noonu moo ko nettalee bi mu ñëwee ba Thiès waa ji ne ko ñun ne dañu continuer fooy wàcc mu ne ma dem njaareem laa ji mu ne ko mu egg ba mu eggee egg sëñ bi mu ne ko xanaa gént gi la andi mu ne ko sëriñ daa am gàkk mais du yére bii nga sol nag c'est libaasu taqwa libaasu taqwa loolee mooy al izza mooy sa yére ragal yàlla bi nekk ci biir xam nga nit bu nekkee ci biiru yaay am mandu la yàlla mi ngi koy sol ci bu muy wax ab ànd da koy indaale buy ñëw ñu jël ànd bi suul bu njëkk mu ñëw ci àdduna beneen mandu la yàlla sol ko ci yaram mais jëmmi nit kenn mënu koo teg bët à part sax mënu koo gis fenn lay feeñee yamal qiyaama yawma hum baarizuun yawma tubla sarair foofu lay feeñee loolee nag moo gàkk mun ko xam nga ne moo ko gàkkal mun ko fanweer at ak juróom ci ginnaaw daa am koo jotaloon moom moo la tooñoon
dégg lu baax moo tooñoon nga julli dugg sa néeg yeesal njàpp la sa jaar julli ñaari rakka yëkkati sa loxo buntu yëpp ubbeeku ngir satisfaire li ngay ñaan ngay ñaanal sa morom julli safaan loolu dañ la jéppee li nga julli ñaari rakka rek def dog malaaka yëpp di xaar nga wax ñu kii ngay ñaanal sa morom julli safaan loolu moo andi ak gàkk loolee gàkk nag lañu mooy al izza noonu yi bu ñëwee ci penc mi loolu la ñuy rékki noonu yi seen pexe bu ñëwee ci penc mi loolee la ñuy rékki di ko gàkkal dañ koy détruire wa tax mu ne isa daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun loolu mooy yàqu-yàqu yi nag am ay xeet yu bëree bëri bokk na ca al fasad as siyaasi yàqu-yàqu ci wàllu politique bi ñu koy firi nee na mooy sañ-sañ mooy pouvoir sañ-sañ mën a nekk sañ-sañ bu imam am sañ-sañ bu maire am sañ-sañ bu ministre am sañ-sañ bu am réew mi am sañ-sañ bu ñëw ci sa loxo nga koy jëfandikoo pour yokk sa bopp pour def say intérêt bopp istixdaamu al sulta li tahqiqi masaliha xaasa sulta mooy sañ-sañ al mawqi alladi yu'tina salahiyat al amri wa nahyi wa tawjih boo diggee leen ñu def boo teree ñu bàyyi wala ba da jëkkee sañ-sañ boobee nag nga koy jëfandikoo pour yow wala sa bopp wala ñu ànd ak yow ñu ngi yokk boo xam ne bi nii xam nañ ni lii liggéeyuñ ko waaye ànd gi ñu ànd ak yow moo tax ñu yokk yàqu-yàqu lay jur ñu benn yàqu-yàqu ci wàllu koom-koom daa am ñaar almaali yi mooy alal ji dugg ndax ni muy duggee baax na ndax ëpp war a dugg bu duggee ba nopp na nañ ko yaxanale ba faj ci aajooy xeet bi yàqu-yàqu am na foofu boo xamante ne bi ni kenn xamul nu mu mel loolu tax ñu tubaab yi ñoo ko def ña nord ak sud ñii mëtuñu 20% ci adduna bi te ñooy consommer 80% de la production mondiale fukk ak juróom-ñett lañu doon a toll te li ñuy génne ci koom bu dee téeméer juróom-ñett fukk ñoom ñoo koy jël moo tax seeni muus bal leen ma ak seeni xaj bal leen ma ñoo ñu gën a baax dund yàqu-yàqu bu rëy rëy la yàqu-yàqu dana am ci société bi ñu demee ba mbaax yi nga xam moo tabax société bi jikko yu tedd yi aada yu baax yi nërmeelu te loolu lu ki andi mooy kilifteef bu dee ba amatul xam ngeen ni réew du am ñaari président mënul nekk jumaa ji amul ñaari imam ratib mënul nekk dëkk du am ñaari maire mënul nekk lu tax ñu bëgg nag famille bi am ñaari kilifa exemple laay joxe puissance paternelle moo fi nekkoon dañ ko fi jëlee andi fi leen autorité parentale famille bi lañ bëgg a tas seen pexe la te famille bi tasee penc mi tas penc mi tasee dëkk bi yàqu waaye loolu yàqu-yàqu boobu nag mooy andi dolo bu tasaaroo bi dégg nga mbaa leen ma sàngara si sécurité amatul stabilité amatul penc moom moo tas yàqu-yàqu am na ci wàllu culture bu nee culture nag ñoom li ñu koy firee moom mooy tëgg fecc ministre de la culture mooy tëgg meeg fecc meeg yu demee noonu waaye ci lislaam ëpp na loolu junni yoon a juróom ndax culture mooy tabax huwiya mooy ñu ko jël ci huwa bu leen ma ñu naan tu yàlla bi gën a màgg mooy huwa mooy lan li nga doon ni tax nga doon ko huwa waaw maanaam identité mooy li ngay xàmmee suñ benn mbokk suñ bon mbokk day nettali dañ doon voyagé bi ñu voyagé dem dañu at gi dañoo jàngi ñu dañu at gi après xam naa avion fees ñu yóbbu leen tradition ñu dem di añ bi ñu añ moom li mu sol nii ku ko ne jàkk xam ne kii ab jullit la mais moroom mi moom dafa solo kii nii te xel bañ lay xàmmee ne njabootu yonent bi nga bokk kenn ku nekk loolu moo lay protéger rek foo mën di jëm te xel ba yow li lay wan ni ci njabootu yonent bi nga bokk nay feeñ ci yow bu nekkoon yaa ngi en danger yaa ngi ci danger nee na ñu ñëw di tibb nii mi waa ji xoolee rek nag mën ko téye ni ko ndax jullit gi mënu ko am ne ko li yàpp mbaam xoox la dama ca xalaat ma nga ne lu ko dimbali identité moo ko dimbali identité bu jógee ci nit ki rek moom nekkatul du dara moo crise d'identité problème la am na façade al idaari yi yàqu-yàqu bi am ci wàllu administration ak gouvernance yàqu-yàqu boobu ñaar ñoo ko waral ñaar am na téere bu ñu woowee le prince al amir am na ci arab téere boobu day ustaas yi imaam yi wootekat ba nañ ko jàng bu baax a baax ndax mooy wane sayaatin yi ni ñuy doxale le prince nee na pour accéder au pouvoir waa yëpp baax na
boo demee ba egg ba toog ba téye yëf yi pour nga nekk fa des fa lépp baax na mel ni rab yi del comportement comme rab jox ñaari façon rab nag benn bi mooy gaynde yakunu kal asadi di tax wii fi ziab wal qadaaya alayha in lazima al amru wa saalab li ximaayat nafsi min al fixaax wa fi kullin fa inna al gaayatu bil wasila al ibada lil amir nee na pour nga mën a téye nguur da ngay mel ni gaynde mooy rab bu ngande boobu am doole lool dëddu yërëm na la rab yëpp ragal koo ragal nga faagaagal mooy wax de alamir mooy wax de wala nga mel ni kundu mën a aar sa bopp ci dëgg sërëx yi ñaar yëpp la ci mën di am rek da nga xam la fin justifie les moyens tënk ñi nga xamante ne occidentaliste ñi ngi tënku ci téere bii junna yàqu-yàqu bu réerée ci penc mi Nicolas Machiavel mu judd 1469 dès 1527 1513 ci la bind téere bii mooy que benn buur italien de kon nan la yore nguur waaw xam nga l'islam nag lépp l'islam politique la waaye bu sell bu laab bu yiw bu baax bu Omar ibn Abdul Aziz doxaloon Omar ibn Abdul Aziz nekk na ci nguur bi ñu génn asaka gis ñu ko jox jàngkat yaa ngi génn asaka amul pauvre bu ñu ko jox amu fi dañoo wër ba sonn dañu mujj ne xale yi nga xamante ne bi nii amaguñ soxna ñu leen ko jox ñu dem liggéey waaw beneen yàqu-yàqu am na mu yàqu-yàqu ci wàllu waaw ba ñaareel bi mooy cheytatu ash-shayatin shayatin terme alquran la wa izaa xalaw ila shayatinihim mooy ñu lànkal yàlla seen kilifa yi ñoo téye adduna bi nii ñu lànkal yàlla seen kilifa yi 1924 ci lañu daaneel monde musulman laïcisé régime yëpp de Jakarta à Tanja léegi fee ñu créé fa ay royaume yi gis yi yëpp royaume yëpp tubaab yee ko créé fële ay dictature ñu fa installé fa ñu def ay kii monde musulman l'islam lépp lu nekkoon ci loxo julli ci doole ci kàttan ñu nangu ko leen donc lañ dese mooy julleeg woor ak kii ak yooyu te julle demee noo xam ne bi ne laatu akkidu yaqinan laatu assisu xuluqan ñu nërmeelu siyatin yooyu ne bu ñu demee ba réew mi gën a nganda ci adduna bi def benn voyage divers nee nañ budget bi 52 milliards la bi mu ñëwee fii Sénégal xam nga mooy waxa ñu dooleel bu doon ñaari tuul yi jox leen seen àq te ci lislaam ñoom amuñu sax àq dund borom ñaari tuul amatul sax àq existé yonent bi ko koy def kan koy def nañ leen rey ñu leen di reyee ñu dañ leen di lakk ñu dañ leen dugal ci teen fas la ko ay xeer mais amuñu àq sax dund nga naan leen toppatoo seen àq ñii am doole gi ñu am doole téye àdduna bi àdduna yàqu-yàqu bu réer wan yoon la l'islam tëral nag pour defar yàqu-yàqu yi ñu bàyyi xel ni yàqu-yàqu ndax ñuy am bi tubaab bi ñëwee daa am benn système bu ñu tëral mooy siyaasa tafriir wal mal vider et remplir bu ñu xoolee gis ni seytaane ni pour ñu dominer àdduna foog yàq nit ñi waaye yàq nit ñi mënul am fekk vider bu ñu leen ci bépp xam-xam bu aju ci l'islam dañ leen ci vider fii rek ngay gis am metti ci xol jullit ci dem ba bi jaaw di professeur di jàngale mag lool nga waxtaan ak jëg fonk yonent bi bëgg ko waaye mënul jàng Faatiha bu wér xool niñ ko vidé Faatiha bi ko jàngee du wér am na ko xam ne bi ni xam naa fa mu nekk maa fa doon fa imam ba jaag benn booy ñëw jàkka ji saa yu julli rek booy bi sàbbaal mu ñëw fii ne oustaz bàyyil ma jàng Faatiha nga dégg daane wa iyyaaka nasta'iin man ko nasta'iin kan ko wax man loolu moo taxee booy bi naan ma subhanallah vidé boobu loolu lu jaar loolu nga xam ay moyens yu ñu jaar pour vidé leen mais vidé boobu moo tax ñu am yàq moom la Sëñ Tuubaa doon bañ dañ ñëw léegi ak maam si Omar Fouti waaye l'islam pour bu defar nag fan lay commencé ci defar nit loolu moo tax système éducatif bu l'islam di doxee ñaar jàngale ak yar taalim ak tazkiya mooy purification defar nit ki ci ñaar daa am élément yi nga xamante ne moo nekk ci nit te baaxul noonu lañ koy dindee yi baax ci moom nan lañ koy defaree ba mu nekk yoo xamante yu màgg dafa am ñaari feebar yu dal nit ñaari feebar benn bi ñu am doole lay dal mu ak tugyaan mbeewte sentiment de supériorité mbeewte dana egg ci nit ki mu dem ba moom ci doxalinam weesu na nit yàlla la def boppam exemple mooy Moussa Firawna dama ne ba fëgg dëndam ana rabbukumul a'la
man maay seen borom ba ngand bi xool bañ ko bëggee ma rek faqul hal laka illa an tazakka tazkiya loolu dong moom mooy dindi feebar boobu. beneen feebar mooy contraire bi sentiment d'infériorité kooku nag ñu doon ñu ne daal dem ba yow bay def sa bopp am xar nangu fu ñu la neex jëmale la tooñ boo ko nangoo da ngaa tooñ sa bopp. alxuraan mi ngi nettali ay gaay neen bi malaaka yi ñëwee di leen faat fekk amuñu wenn yiw seen dafa wax lépp yàqu ñu leen fii ma kuntum mais lii fa la leen daal qaala kunna mustad'afiina fil ard dañoo néewoon doole du lay de yonente moom nee lu baaxul koo gis la mu laaj def ko ci sa kàttan nag fekk mën nga kaa dindi ak sa loxo jugal boo ko mënul la nga wax ba ñëpp dégg boo ko mënul la nga ko metti lu te foo toog na nga ñaan loolu ad'aful iman waaye nangu li ma am Sëñ Tuubaa bañ 32 ans ñu def ko résidence surveillée Cheikh Omar Fouti bañ ko di xeex bi xeex da làq maam Cheikh Amadou Samba di xeex ba ci la làq maam Sëñ Tuubaa ba juróom-ñaari at ab sopp bu ñu xooj ci bisaab bu xonq la ñuy lekk di ko xeex ku ko bañ njaboot gi rek war nga ku ko nangu rek war nga te mooy lu baaxul rek ñun ay jullit lañu dañoo war a baax dañoo war a sell dañoo war a jub dañoo war a juboo ak yàlla subhanahu wa taala waaw moo tax lépp lu ak mbon ko yàqu rek dañ ko war a xeex méttee am na ñeenti force yu nekk ci nit maa di al quwwa shahwaniya ñu ngi ci doomu aadama mooy tax nit ki di def yëfi rab fuqale bëgg àdduna dégg nga fo caaxaan ba yàlla ne ñooñu ya'kuluuna kamaa ta'kulu an'aam dañuy lekk comme ne rab yi di lekk ulaa'ika kal an'aam bal hum adall force boobu dañ ko war a defal quwwal ghadabiyya mer boo meree mel ni rab bi fat di lekk boo meree di noonu di baal ma di saaga di dóor di rey kamasalil kalbi am na ci alxuraan dañ ko war a defar ba mu baax su sax dawar ma si ñëw al quwwa seytaane yi moo ci yées loolu jukkee seytaane pexe wor baal ma fen wuruj tëdd jiil masiixu dajjaal mooy leen fekk ak dëgg nga wax a wax ba mu lëndëm ci kanamu nit ñi baal ma de aw fen maa ngi jégul ci kàddu gi de nga wax a wax ba ñu xamul sax jàppe ko dëgg wax si fi suuri nas te am na ñu ko ma al quwwa al ananiya maa urikum illa ma ara sa bopp doo nga gis waaw yow daal mbir mi daal mooy yow ni nga yor na dox ci yow ak ñi nga ànd ci des sa yónnewu ci yooyu lislaam am na fu muy jaarale nit ba yii dañ ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi jox sahabatul kiram fukki at ci màkk quwwa bi leex al quwwa al ananiya lay xeex fekk saxaaba yi naar mën a xeex lool te mën a wax naar yonent bi ne ku ànd ak man day conditions yi ñaar la kuffu aydiyakum doo tontu doo fayu fukki at ñu leen di rey di leen dóor am nga droit fa loolu tax bakkan bi ñuy wax lëmuwaa xërëm boobu la bëgg a nërmeel ba mu nërmeeloo yàlla andi benn test mooy kenn ko la fa am bàyyi ko fa da nga gàddaay dem foofu moo fa dara kon fokk ñu def tazkiya pour tazkiya am nag pour ñu dëj mooy daf am ñeent yu lislaam di def lislaam dana yar jikko ci doomu aadama jikko dañ koy yar comme ni ñuy yare suuxat garab ba am na benn garab gi nii ngay suuxat di fumier ba garab gi màgg noonu la yare jikko ji baax bi nekkee ko ak si mat saxirloo ku baax ku tedd buñ jullee jàkk ji day génn comme oustaz toog na toog ci suuf te kay enveloppe daal ne kaay nga ñëw demal yóbbu sa bàyyi diw te ñëwaat ba ñëpp bu ñëwee mun xam ngeen lu tax mënoon naa ko yóbbul sax ba fu de mënoon naa kaa woo jox ko waaye xam ngeen lu tax damaa bëgg ngeen tàmm joxe ñu ngi yar nit ci tabe kon l'islam am na yoonu muy jaar pour jikko yu baax yi mu yar ko ci nit imaam al-Ghazali ki ko leen jàngal da koy jàngal imaam mën a jàng lool waaye gis na ni lenn moo ko gàllankoor mul dem mooy dafa rëy mul dem benn bés la xëy rek da xasuloo ko duus yi fekk denc na bare bale ma ci kàddu gi de salle de bain raxasal bala ngaa toog raxasal kii imaam sikk baa ngi si fii ba mu am ab diir mu ne ko Ghazali pare nga mu ne ko balay laay seet mu ne ko balay sa sikk bi li muy jariñ te bi mu sukkee ci wanag yi ba def na sikk bi ci la suñu borom ubbi parce que man am na yoon wu doon jaare pour jikko yi gaañ nit ñu dindi ko ci yow foog ñu delluwaat ca bi ci des mooy tot ci xiiri wu gi daaneel far bi laabal suñu biir ñun am nañ problème de kenn ku nekk na xool biiram la ca nekk ca sikk mu dem ko dindi laa tukallafu illa nafsaka la yàlla wax alaykum anfusakum dégg nga
boo ko defee ndax yàlla moom la wax du dañ inna allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim li ngeen nekk ci yéen ci coono ci mettit ci naqar ci ay crise du dañ mukk fekk soppi leen seen bopp ba mel na yàlla bëgg ñu mel ni kenn ku nekk nag góorgóor ci boppam ñu jàppante yàlla tawfiq ñetteel ba mooy jéem a jub nag yàlla li mu wax dañ ne fastaqim kama umirta di xocc yoonu yàlla rëdd moo am jàmm moo am tiraanga moo am xiiwal moo am dal ba wàccee rek yaa nga ci mbooy ga nag lu bon nekk fa ne ñun dañoo wàcc yoon lu bëree bëri ar riyaada as sulukiya tàggatu ci jikko yu baax yi waaw tàggatu saa yoo waxee na nga nor sa bakkat bala nga wax nga def ko saa yoo diggee na nga not ba li nga digg nga def ko dégg nga ci yooyu ngay jaar dem ba yow mujj nag da ngay mujj loo wax rek automatiquement da nga koy def bu ci des yàlla andi na ay xiyam yi jaadu xiyam musul tan tabliqa jami yoo xamante dafay appliqué wu ci ñëpp ci nit ki ci famille yi ci société yi ci ñëpp mooy mbaax yi fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra yàlla nee na mbaax yooyu ma andi mbaax yi aju ci ruux mbaax yu aju si xel mbaax yu aju ci penc mi aju ci nit yéen ku ci tënku si lépp day yomb nga am jàmm day yomb nga baax day yomb nga am tiraanga day yomb sa lépp day yomb sa dara du jafe waaye ku ko woon ginnaaw si lépp jafe yàlla ko wax de sanuyassiruhu lil yusra rek ko woon ginnaaw kon mbaax yooyu fokk ñu jéem a góorgóorlu ba xam ko jëm ci tënku lu bëri li ñuy wax nii sikki ci ñun la dañ commencé ci ñun bi ci mujj nag yàlla andi na ay modèle ulaayika alladina hada allah fa bi hudaahu muqtadi yàlla nee na am na ñu mone ñu ngi nii bu lay ba mel na mag baax nee na ba aw loos dafa mën a gestu bu jàngale soir boo gestoo ni joor seen yoon ci yàlla Muhammad yoon ci yàlla Ibrahim yoon ci yàlla Moussa yoon ci yàlla Haruna yoon ci yàlla Yunus ñu baax ak ñu ñëw seen ginnaaw maam Sëñ Malick maam Sëñ Tuba yàlla ñaa ba bëggee baax ma leen di ñële gestu càmmañ seen ñoom Firawna ñoom Qaaruna ñoom Haamaan ñu bon ñooñu yàlla dañoo alko ñu moo leen arek kon fokk modèle yooyu tamit ñu dellu si ci te ki gën ci ñooñu lañ yàlla booleel dégg naa benn kilifa bu baax mu ne ñaara war nañu ko laaj suñu borom ñaar lu tax yàlla joxuñu xiiwal gu toll ni alquran lu tax yàlla ki gën ci nit ñi mu boole ko ak ñun ñaar yooyu moom xiiwal la yoo xam ne bii dafa nañ sant suñu borom ki yàlla wax ne wa innaka la ala xuluqin azim kon kooku tamit ñu tënkoo ci moom roy ci moom mën nañoo am nañ bëgg lépp yal nañu yàlla defal ndimbal yal nañu yàlla aar yal nañu yàlla sàmm yal na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yal na yàlla jéggal ñu suñu rëcc yal na yàlla laabal ñu suñuy xol leeral ñu suñu dënn ya allahu ya rahmanu ya rahimu ya karimu ya muqimu ya azimu ya qadimu ya alim subhanaka ya la ilaha illa anta salli ala muhammadin wa wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo